Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu samay abonné ak ñi nga xam ne si ne ñu ngi may suivre te abonné gun ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare di leen bëggee bu baax te màggadaal leen bu baax a baax di wax nag ngeen wéy nag di continuer di abonné yéen ñi nga xam ne abonné gu leen sosu nag abonné bi dafa am importance quoi kon dee leen abonné tey partager te di ko like incha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di wax na tey fas yéene seet ki nga xam ne moo di Moustapha Diop ci invitation bi ak Amadou Ba Pastef bu ma nee Amadou Ba nag Amadou Ba Pastef laa wax donc Amadou Ba indi ay wax yu am solo yoo xam ne si ne wax na ko jëmale ci parti bi di Pastef waaye tim am wax yoo xam ne si ne wax na ko jëmale ko ci APR mooy Amadou Ba mi nga xam ne mooy Amadou Ba APR digganteem ak Macky Sall ñu gis ne te ñu bari gis nañ loolu sax mooy Amadou Ba ak waa APR seen neexoo demewul noonu parce que bërki démb rek gis ngeen seen réunion bi doon def mujjewul lu dul ay sànnante xeer ak aussi di waxante ay wax yi ñaaw daal kon donc ci seen biir waa APR jubóo gi yaatuwul quoi donte ñii dañoo ànd ak kii ñii ànd ak kee parce que tey donc boo ne Macky Sall ak Amadou Ba ñii ne non Macky Sall te Macky Sall moo teg Amadou Ba donc kon jàppoon naa ne ni ñuy waxee Jomaay mooy Sonko mooy Jomaay dañ ko waroon a wax Macky Sall mooy Amadou Ba mooy Macky Sall mais dégg nga Amadou Ba bu Pastef li mu ci wax nee na boo waxee Amadou Ba Macky Sall wala nga ne Macky Sall Amadou Ba bu ko defee ñi ci des maanaam mooy loolu daal kon donc jàpp naa ne wax dëgg yàlla ak ànd daal dëgg moo ko war a lal quoi ànd moom dëgg moo ko war a lal kon mbokk yi dañuy ñaan rek ngeen wéy di continuer di abonné ci suñu chaîne bi waaye nag ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen di wéy di partager li nga xam ne si ne moo di vidéo yi waaye thème di like bi dafay am solo quoi parce que like bi maanaam day gën a may doole vidéo bi quoi loolu ngeen bàyyi ci xel dee leen like ko kon bu baax bu ko defee vidéo yi di gën a am doole incha allah kon duñ def rek lu dul bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diop ak Amadou Ba ñu indi ñi ci ay leeral yu am solo quoi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. waaw xam nga candidat bi moom. franchement lii tamit xam naa ni lu jar a bind livre la. parce que président Macky Sall. man du leur tambouille interne moo ma intéressé franchement seen cuisine boobu mais dafa am lu am solo lu nekk avec le candidat Amadou Ba mooy assemblée nationale bi mu nangoo une mise en accusation de Amadou Ba comme responsable de la corruption de membres du conseil. Oui. Président validé loolu ni leen dem leen ngeen defar commission d'enquête ba pare reconduire Amadou Ba. waaw xam nga situation boobu man jàpp naa loolu moo waroon nekk un fait bu doy waar moom démissionné wul. moom ci boppam démissionné wul mu toog c'est un candidat boo xam ne luñ ku jara ñu wax ak moom la ndax ñoom seen camp li doy waar ñun dañu ni Sonko mooy Jomaay moo Sonko. mais ñoom boo nee Amadou Ba mooy Macky Amadou Ba ñu bu ko fi wax. ñoom fi mu toll nii parce que moom li mu bëgg a def mooy dafa ni woon je suis dans la continuité. du président boobu mu ngi nii vraiment mu ngi soog a ñëw léegi mu ngi ci gindi indi nuance. il est dans la continuité dans la rupture wala la rupture dans la continuité. moom ça marche dans les deux sens. mais ce qui est important avec Amadou Ba sénégalais yi war ko comprendre. au-delà de dàq nañ kii ak kii mooy poste yi mu occupé il est comptable de tout ce qui se passe. tey jii bu ñuy laaj Amadou Ba lan mooy sa programme. mënul wax je vais lutter contre le chômage. mënu ko parce que ça voudra dire que reconnaître ni chômage am na fi. su ne je vais restaurer l'état de droit mooy nangu na ni te moom moo nekk premier ministre jusqu'à bërki démb. il est totalement comptable du bilan de Macky Sall. dégg naa bërki démb mu ne il va renégocier les accords de pêche xaw ma yu demee noonu. non yooyu moom. il faut que journalistes yi soient préparés. pour élection bi am ngeen ku nekk ci yéen koo xam ne 1 an bi mu génneeg léegi ci gouvernement boobu aussi. xam nga li am. Aminata Touré bi mu génneeg léegi yàggul. waaw mais Aminata Touré xam nga du candidat. mi ngi si yéen. non c'est pas une question de mu ngi ci ñun ou pas. Aminata Touré je pense que bindul seen programme. non bindul suñu programme. ba pare loolu xamuñu dara mais mi ngi ci biir ba ngeen di jour ba ngeen di njëkkee di présenter programme ma nga fa woon donc ñun mënuñu xam lu xew ci biir parti beeg yooyu. xam nga moom laa lay wax xam nga un soutien électoral. bokk la koo xamante ni da ngeen di préparer ab
gouvernement de collaboration wala dara Aminata Touré du candidate. dama ni la journalistes yi ci seen bopp ñoom ñoo war pour cette élection là bañ a focaliser wu ci par exemple ndax les proches de Amadou Ba dégommé nañ leen et cetera yooyu c'est des faits politiques à commenter bien entendu. Mais pour ñu évaluer les programmes ak personnalité candidats yi mais Amadou Ba il faut ñu xam moom en lui-même nan la nekkee ci gouvernement Macky Sall être comptable de tout. ba pare nit ñu comme que génn na nekk na candidat il a quelque chose de nouveau bu mu mënul woon a proposer aux Sénégalais tout le temps qu'il a été au gouvernement yooyu moo am solo il faut qu'on lui pose cette question Amadou Ba n'est qu'une création de Macky Sall te fi mu toll nii amul lenn d'innovation bu mu mën a indi. te bi mu nekkee premier ministre sax initié wu ko commencé wu ko donc moom c'est un leurre politique Amadou Ba est un leurre politique. mënul nekk premier ministre jusqu'à bërki démb daal ni il va apporter des solutions pérennes sur le chômage il va régler la question de l'université définitivement li ñu koy laaj mais pourquoi solution yi nga yoroon jéemoo ko mettre mënul ni amul woon les leviers je pense que Macky Sall politique la taloon soxla woon na premier ministre boo xam ni moo koy régler les problèmes moom politicien la. dañu bëgg a wax ne Amadou Ba pendant tout le temps mu nekk premier ministre impacté wul dëgg-dëgg ci ni réew mi di doxee c'est-à-dire que am na ay premiers ministres yu fi jaar yoo xam dañ naan kii je donne par exemple l'exemple de Idrissa Seck bi mu nekkee premier ministre xam nañ ne am na loo xam ne dañ naan lii ça porte la signature de Mara comme on disait à l'époque Macky Sall bi mu nekkee premier ministre ñu ne les chantiers de Wade ci la commencé génn. nga bëgg ñu wax ne Amadou Ba premier ministre y a rien qu'on peut dire que ni lii moom bi Amadou Ba nekkee premier ministre la ko Macky Sall mën. non gisuñu ko amul impact en tant que premier ministre. alors que moom gravir na quand même les fonctions bi mu nekk Amadou Ba nekkee ministère des affaires étrangères lan lañ mën a retenir ci moom rien du tout li mu nekk premier ministre yëpp nee naa la toutes les crises qui sont passées lan mooy impactu Amadou Ba à part le silence total bu mu nekkoon dafa effacement total donc kii bu ñëwee ni tey man mën naa régler les problèmes du Sénégal on lui pose juste une question mais pourquoi defoo ko bi nga nekkee premier ministre te nee na moom il continue. mais il dira que ni c'est pas lui qui définit la politique de la nation aussi hein? non mais loolu bokkul ak définir moom nee na politique de la nation bi mu bëgg a teg. mooy bi Macky Sall nekkoon loolu la wax. mais ajusté. mais xam nga waa ñu am un problème de paradigme moom lu mu mën a wax quel que soit Alpha li ma la wax que ce soit sur les accords de pêche su nee da koy renégocier it on lui posera des questions ñoom xam nga Ousmane Sonko ba muy wax renégocier ay contrats lu ñu ko daan wax. populiste nga. oui kenn mënu fi renégocier des contrats déjà signés. moo tax c'est ce qui est important pour ñun c'est pas le fait ndax ay proches am ñëw nañ ndax Macky Sall soutenir ko kooku c'est important pour les analystes politiques. mais li nga xam ne jamono yi dañ koo soxla. mooy que ce soit ñun ci suñu programme. mais Amadou Ba moom il faut qu'il nous explique le bilan du président Macky Sall. c'est un comité de l'État aussi. ah liggéey yàgg na bokk ci ñuy liggéeyal État depuis même temps wu PDS nga xam ne. non mi ngi fa woon oui le waxuñu le commis moom mi nga xam ne c'est le politique nga jël lépp Amadou Ba rek peindre ko en noir. non du peindre ko en noir moom moo ni. moom xam nga ñun dañu ni Diomaye mooy Sonko. mais moom ak kaam nangu ñu ne ko Amadou Ba mooy Macky. mën na nekk il a même le droit bañ a ànd ak moom bu ko neexee. bañ a ànd ak Macky bañ a ànd ak Macky Sall. am na si droit bu ko premier ministre. neexee suba ñu bañ a ànd après moom mu demal boppam parce que ku ñuy dimbali rek la. non président c'est un ancien premier ministre rien ne l'obligeait à rester. dégg nga. Amadou Ba moom nee naa la man je juge pas l'homme en lui-même. mais dama ni la il est comptable à 1000% du bilan de Macky Sall. léegi comment à quelques jours de l'élection présidentielle 15 jours mu génn ci gouvernement daal ni il a un programme alternatif bu mu appliqué wul woon c'est que nit ñi aussi il faut ñu yee seen xel ci loolu. c'est ça le problème important mooy ñu montrer ko ni ko d'abord yow bala ngaa ñoo wax sa programme. il faut nga wax ñu tu es comptable du bilan ak ci ban degré. ci ban je crois il assume le bilan hein, moom. Ouais. assume le bilan. s'il assume le bilan léegi moom s'il dit que ni y a quelques mois fii dañ ko wax bu ñu nekk suñu relation ak France lan la waxoon. le seul problème c'est que tout va très bien. c'est que tout va très bien. on n'a pas de problème. donc tey su ñëwee bind ni il n'y a pas de problème. su ñëwee bind ni il faut réévaluer suñu relation ak France dañ ko laaj qu'est-ce qui s'est changé entre temps. oui absolument. parce que élection yi dafa war a nekk élection yu leeral Sénégalais kenn waru leen a dugal. ci ay l'heure yoo xamante ni. dañ leen war a leeral et c'est vraiment la presse. cette fois-ci bu leen ni parce que une deux ñu ne
homme politique yi amuñu programme. Oui, mais disons homme politique yi indi président amuñu programme le programme c'est bien mais ce que Issa dit également est-ce que mën nañu exclure c'est-à-dire que tey soo tegee Amadou Ba teg Bassirou Diomaye Faye tu dis que su amee quelqu'un qui a l'expérience de l'État xam comment ça fonctionne qui est prêt pour l'emploi comme on dit mais la balance. bu dee loolu kay jëli Moustapha Niasse. s'il vous plaît d'accord. non xam nga Sénégal expérience su état malheureusement. day mel ni homme d'état. oui. nomination moo la koy def. c'est ça qui est terrible. Homme d'état dañuy jàpp ni ku nekkoon ministre la rek ku occupé woon ay fonctions état. loolu du homme d'état. expérience su état mooy lan. Farba Ngom mën nañ ko considérer comme homme d'état. parce qu'il a été gravité ñaata nit nga gis ñu occupé ay fonctions assemblée nationale et cetera. donc expérience boobu ñuy wax expérience bu yàgg ci état. dafa am loo xamante ni moo ko gën. encore une fois muy un programme clair boo xam ni da nga ko am qui est alternative ak une volonté. mais du programme kese parce que am na ñu bari li ñuy posé wu question mooy Diomaye ak Sonko kat mooy si jiite réew mi bu ngeen gagné yaa ngi wax si candidat am seen candidat aussi am na ñuy laajte loolu. la mooy Diomaye ak Sonko loolu question boobu. si Amadou. attendez comment un président de la République investi de pouvoir constitutionnel. di signer ay décret nga ni ndax moom. bu yéegee. non buñ ne kuy jiite réew mi du officiellement kii jiite. xam nga li ma lay bëgg laaj. yaa ngi koy dégg certainement même. un président bu am patron. bu am patron oui. léegi président nu muy amee patron. c'est que techniquement il faut qu'on explique. qu'est-ce qu'il va faire avec Sonko. léegi qu'est-ce qu'il va faire mais loolu du question. non comme nag ñoo duggloo si ay programme non Amadou Ba bi aussi nañ bàyyi ba mu commencé mu jox ñu programme am. non comme yaa ci dugg moo tax yow waxoo ma programme. da nga ni ma relation bi Ousmane Sonko. nar a am comment ça va se passer. ça va se passer. posé woon naa ko il y a une ou 2 semaines. mais il ne se passera rien du tout autre que le président assurera la plénitude de ses compétences. la plénitude. te doom dualité au pouvoir comme li ñu doon wax Idriss Seck ak Wade aussi. lu mu li ñu doon wax ci Idriss Seck ak Wade la dualité au pouvoir yooyu yëpp du si am. mais yooyu c'est des fausses dualités. président de la République su bëggee déggoon premier ministre soxlawul bu koy nommer du ko tàggu. bu koy déggoon du ko tàggu. c'est clair. ces journalistes yi yéen a am parfois nag tendance di créer ay affaires yoo ça ne peut pas xam nga constitution Sénégal ah. yow yaa wax si candidat wu jàmm non pas candidat jàmm waxuma bu ci wax. mais je veux te dire. constitution bi ni ñu ko taayee. place su président amul takkandeer. amul takkandeer il peut pas quel que soit le poste bu Ousmane Sonko mën a jël après par la suite. benn nit moo comptable. mooy ki nga xam ne moom la Sénégalais yi voté la. donc loolu c'est un faux problème. boo xamante ni yow Macky aussi benn nit moo comptable muy Macky. déedéet. non Macky lañ fal. su jëlee exemple nga jël responsabilité xam nga lu tax contre saint am. amul décret boo jël te fekkoo ci signature Amadou Ba. c'est lui le responsable xam nga lu wax ñu defar contre saint ministériel. parce que yow yaa responsable. il avait la possibilité bi Macky Sall lu mu signé Amadou lu tax ñu koy wax contre saint. mooy yow mi contre signé yow yaa responsable. c'est pas le président. bu ñuy topp yow la ñuy topp kenn topp président bi. c'est ça que ça veut dire. mais moo tax moom mooy contre signé c'est lui la ñoom ñi contre signé ab décret ñoo responsable président yoonam nekk ci. donc tey Amadou Ba mënoo ko détaché de Macky Sall. Donc en termes clairs si Diomaye Faye est élu il y a pas un problème Sonko Diomaye mënul am à la tête de l'État. kooku mënul il y aura pas c'est sûr. mënul nekk c'est-à-dire pour mu am. nee naa la il faudrait que xaw ma sur le plan constitutionnel mu mën a am concurrence de pouvoir. même bu doon da koo nommé. sauf que fii Sénégal constitution bi ni ñu ko tëggee. mooy le président est au sommet. amul kenn ku ko mën a def ombrage mënul am. xanaa mu bëggal ko boppam mais mënul am. d'accord donc loolu moom franchement. c'est un débat de journaliste quoi. non c'est que. xam nga les politiciens yaa leen gën a xam. oui. xaw ma comment l'expliquer man bi même ñi ko soulever parce que jógewul ci ñun jógewul. non mais parce que li tax question bi Issa posé ko ça me semble intéressant mu posé ko mooy da ngay dégg même wax nga ko la classe politique même du côté du pouvoir ñu bëgg la créer au sein même de Pastef. des pro Diomaye et des pro Sonko. bien sûr. et les gens se disent si jamais Diomaye est élu est-ce que Sonko ak voilà quoi. non mais moom laa tey jii bu ñu élire Diomaye. en quoi Sonko peut s'immiscer dans l'architecture institutionnelle. nan la ciy duggee lu dul président ba moo ko ci dugal. moo tax man la seen problème mu dualité yooyu mooy ñoo xamante ni xëy na dañoo bokkoon parti bi am ay tendance yi député féete woog yow
premier ministre bi yi député ni ànd nañoo et cetera et cetera. mais yéen amu leen problème yooyu. mais comment on peut avoir ce problème parce que l'hypothèse ne s'est même pas posée. d'accord alors Mame Birame lii di wax ji yëpp mooy ñi ngi woon ci mbiru Amadou Ba ak. ñoo xam ne ñu jàpp ne ce sont ses proches. Macky Sall jëlee leen ci gouvernement bi tey il y a deux thèses qui s'opposent ñenn ñi ne woy Macky Sall dafa mere Amadou Ba moo tax mu dàq ko dàqaale ñi ko doon soutenir yëpp indiwaat sax ay ñoom renforcer du taux ay ñoom Mame Mbaye Niang ñi nga xam ne il ne se cache pas ñoom leur opposition Amadou Ba ñeneen ñi ne waa ji même jox ko poste Lat Diop jox ko poste Lat Diop ba d'ailleurs mi ñu wax ne proche Amadou Ba la waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ko gisandoo noonu gis nga Amadou Ba li mu wax ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diop di ko laaj Amadou Ba dafa nekk intellectuel Amadou Ba Pastef boo ne Amadou Ba rek da ngay leeral quoi Amadou Ba bu Pastef dafa nekk intellectuel te aussi kaddu yi dafa dëggu am na sama benn vidéo bu mu ko doon waxee naan gars yi Pastef yi koo ci dékk micro muy wax rek da nga xam ne carrément kii li mu wax dëgg rek moo ko laal te aussi da nga xam ne kii li mu wax dafa maanaam daf ci ñeme quoi comme Guy Marius Sagna ni muy waxee boo ko déggee rek. ndax li muy wax dafa dëggu ci moom ba buy wax automatiquement yow mi koy déglu da ngay xam ne kii carrément li muy wax dëggu wér kéng la te du ci am lu mu ci làq du ci am lu mu ci nëppal waa Pastef noonu lañ mel Amadou Ba bi boo déggee ay kàddoom da ngay xam ne kii carrément li muy wax dafa dëggu quoi te li muy wax daf cee ñeme donte maanaam gis nga waa Pastef ni leen di def et cetera boo waxee lii et cetera la cay fekk affaire yooyu. mais dëgg daal moo leen lal te dëgg moo leen ñor kon Amadou Ba kàddu yi nga xam ne ci ni yëkkati na ko mu am solo lool jëmale ko ci waa APR waaye jëmale ko ci waa Pastef ngir ñu gën a yaatal li nga xam ne ci ni moom moo di ànd bi dafa am solo ànd bi dafa am solo goo xam ne ci ni ndax bu ne Sonko mooy Jomaay mooy Sonko ba campagne bi loolu la ñuy campagne comme ki nga xam ne ci ni moo di Ousmane Sonko. moo waroon a dem candidat demul candidat léegi mu ne teg naa Jomaay léegi ñu ne nañ wax Jomaay mooy Sonko mooy Jomaay kon waa patriote yëpp dañu war a focus ci ki nga xam ne si di moo di Jomaay ndax lan mu gagné premier tour à 75% waaw loolu lay ñaan daal mu gagné premier tour à 75% man moom lay ñaan parce que ragal féete day xañ a wërsëg ñun fi ñu féete yéen ñi seeta suivre vidéo yi xam ngeen ko sax luñ ko nekk di làq-làqal luñ ko nekk di dëbb-lëbban waaw Jomaay mooy Sonko mooy Jomaay kon nañ focus bu baax a baax li nga xam ne si moo di Jomaay président nañ ci focus bàyyi ci xel bu baax te xam ne élection yi mi ngi ñëw incha allah yàlla nañ ci suñu borom yóbbu ci jàmm ak salaam le 24 incha allah 24 mars yàggatul kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te fii nga xam ne nag moo di Touba dégg ngeen seen Cheikh Thioro Mbacké li mu ci wax lu am solo nee na ñu bàyyi xel bu baax a baax ndax Serigne Mountakha mi nga xam ne si ne mooy borom dëkk bi dafay tere li nga xam ne moo di politique kon xam nañ ne bu baax a baax lii nga xam ne si ne mooy campagne bi dafa war a am nun koy defee ci dëkk bii di Touba donte dañ fee tere campagne mais ñun nin koy defee wala nin ko bëgg a defee mooy citoyen bu ne nekk ci sa biir kër mobiliser sa waa kër xamal leen kat président Ousmane Sonko Jomaay la tànn pour muy candidat yor suñu carte soutien comme ni ko gars yi di defee di ko joxe ci biir kër yi loolu du déranger kenn te du indi am mbooloo te du indi paccoxoo gi sëriñ bi di bañ kon ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax fol ni yam ak vidéo bi di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm rek sàkku ci yéen jërë ngeen jëf